lii may wax ni nag ñii bëgg dëgg ñoo koy dégg ñi nga xam ne nag dëgg kaani la koo ko tuuf mu toxoñu ñooñu duñ ko dégg saa waay yoral 500 milliards de dollars jour day ñëw da ngay dee donc c'est pas la peine de se vanter de ngandalu de jaay jomba ñaaw man li jëntuma loolu kon yow xamoo koy Kaliphone yow ban njëkk defet nga am rek nga woo Adamo dugal ko colonel ne colonel génnee audio Kaliphone yow ku dul colonel mënul génne sama audio colonel bu la joxee audio it lu ma ko yàgg wax mooy booy amal fulla amal fayda mu ngi nii di ma dégg colonel bu la génneel ay audio am lay ne Kali jàppal si reer bi Kali jàppal si dépense bi suba ma dimbali ko te yàlla tax audio yooyu la lay génne ma captural ko wéef ne la booy xoolal foofu sa wéef audio yooyu la lay génne kon yow daloo si xeex naa ku ne si TikTok bi amul kuy génne audio Kaliphone boo xam ne ku ko dégg ne subhanallah kon du colonel la koy génne parce que sekkuma ak ñoom dara lu may wax ak ñoom lu ma sekk ak ñoom ñu woo ma si suuf ñaan ma may leen colonel la ñu ngi toog ko wetti teranga ki teranga laa ko defaral te yow pour nga may ko teranga foog nga ne ko partagel ma tapotel ma colonel musuma ko ne statut boo duggee compte TikTok am doo ko gis sama photo boo demee statut WhatsApp musuma statut sama photo te bu ngeen duggoon léegi si compte colonel ay photo Amina Poté ngeen di fay gis ak Malick Naar loolu moo tax ma ne ko booy amal fulla amal fayda booy jël ñii di leen di partager na fekk mu koy jar gisal sa bopp buñ la joxul nga ñaf ndem seen photo ca xaj maa ko wax parce que si dëgg laay dox colonel la ngi di toog xale bu jigéen bi nga message keroog di ko doxaan xale bi capturé envoyé ma ko colonel la ngi nii ma yónnee ko colonel sa diggante ak yàlla yónnee naa la wala yónnee ma la ko si yónnee nga ma ko waaw ba mu la ko yónnee nga ko Malick Naar non yónnee naa ko Malick kay du gis ngeen ma suturaal ko man duma acharné wu sa kaw man dama lay yee man dama lay wax dëgg man dama lay ne sa jeeg bi nga am du jeeg bu baax jeeg boo xam ne dafa ñëw écarté la ak say doom muy Marème Naar di Petit mu jël doomam bu mu jur andi ko sa biir kër te kooku nekk magum jëmm ana baayam ana kooku baayam lu tax bàyyiwu ko kër baayam nitu intérêt la diviser pour mieux régner yaa ñàkk jom yaa ñàkk fayda yaa ñàkk doon góor yàlla yow ñi nga xam ne saretu mbaam sax la ñu yor ci biir Sénégal seen jabar yabu leen waxuma la ak yow mi di woote ne alal nga yor sa jabar waruloon yab mais ñu bëri dañuy poser la question est-ce que lii jàmm la ci Malick Naar nu muy woyedee ñii ñu gis ñépp ñiy woote ne c'est des milliardaires danoo am fulla danoo am fayda kenn gisu leen si réseaux sociaux yi buñ leen gisee atub ren balaa ñu leen di gisaat déwén ba nit ñi toog waaye yow namm nañu kii ana kii mais yow chaque jour yaa ngi lambari booy lekk pizza sa jabar vidéo ko dugal ko TikTok booy wax téléphone sa jabar vidéo ko dugal ko TikTok booy dem douche sa jabar vidéo ko dugal ko TikTok ngaaka rek ay doxalee noonu ñu bëri am nañu Sénégal ay immeubles et des immeubles investir moom ay centre commercial ci biir Sénégal kenn xamu leen ci TikTok yaa ñàkk jom li ngay def ni ban sens la ñëw takk ay ñaari jaaro takk ay chaîne takk ay gold def ay lipolève yaa ngeeg 50 et quelques années jamono jooju téye kurus moo la waroon xam ne say doom màgg nañu muy góor muy jigéen sa taaw am na 30 et quelques années nga ñàkk jom ngay may yenn sénégalais seen xaalis duñ la wax dëgg man nekkuma si ñooñu man bu doon xaalis moo ma yitteloon heure bi maa ngi lay encaissé parce que sa jabar toogee si TikTok bi ne maa tas sa sëy ëlbatiku na woo ma téléphone yéen ñaar ma enregistré leen mu naan Kali jàppal ma Malick sa waay la sa xarit la ma jël teg ko si live ne du ma ko def parce que da nga dem si penc mi ne man maa yàq Malick maa koy wutal gel nga ëlbatiku ñëw si man di ma audio du ma ko def dootoo ko dolli ma ne leen bàyyi naa leen tout tranquille kon du kookoo xiif man maa doylu bu ma xiifoon damay mel ni Adamo bii tey di ñëw di taf Kaliphone di ko saaga ndax yéen parce que fii la jël ay audio toog ne Malick Naar nee na Amina Poté fu mu tëdd lay day fa lay puub fa lay saw lu gën a ñaaw loolu am na kooku bu ëlbate ko tey ne day xas Kaliphone Sall ñii amee xel dinañ ne vraiment ñii wéruñu wuti ji leen classe boo amee xaalis te amoo classe amoo dara
boo amee xaalis te wayoo amoo dara saa waay doo nantite ngaaka nga nante dëgg yi ñu ngi biir Amérique di ko toj ba mu mokk kenn gisu leen ci réseaux sociaux barki alxuraan affaire bi du dawal oto 100 millions affaire bi du takk ay jamono affaire bi xam nga lan la mooy investir sénégalais yi bu ñuy lim si ñu investir ci biir Sénégal ñu tudd sa tur mais Google buñ ko tapé woon ne où sont les personnes qui ont investi si Sénégal sa tur du génn loolu baaxul te mën nga xëy suba dee mën nga xëy suba li nga am yépp nga perte ko moo daloon moo gën ba ko yàlla ubbilee amul tàngal mante bu mu investir si biir Sénégal tey bu bëggee dem rue Tolbiac dañ koy may paas rue Tolbiac bu fa moo gën bëggee dem dañ koy may paas tolloon na digg ndëndëm ay jet privé la doon loué ay bateau di sànni xaalis ay nit di ko rato géwél yi toog foofu yenn wu mbaay yaa fi gën yaa fi moom ko waxoon moo gën bi wax dañ ko dëgg ñu ne dangaa soxor dangaa iñaan gis nga sénégalais ak a soxor ku am rek ak a soxor sénégalais du la wax dëgg man nag ku xam Kaliphone philosophie am rien que la vérité boo ma doon jox milliard bu wax dëgg jotee damay ñëw téegal la dëgg gi loolu la yàlla bëgg investir leen sénégalais yi bu ngeen doon investir foofu yéen ñii ne soi-disant am ngeen booy du ñu jël ay gaal di ñëw li ngay yàq si ay soirée di yàq ay bateau naan anniversaire waratu la sa doomi ndaw yi sax anniversaire waratu leen sa doom yi anniversaire waratu leen waxuma la ponkal bu toll ni yow dem ba am 50 ans nga naan damaa loué bateau bi woo ay influenceur filmer leen jamono jooju kii moom bateau bi multimilliardaire la gisoo ko si bateau bi dafa investir si bateau bi dof yu mel ni yow sa classe ki ñëw si bateau bi xanaa kooku la gën a muus kii moom bateau bi bu defoon ni yow du am bateau bu liggéeyoon fii ci Europe di naan anniversaire je vais louer filmez-moi du dajale bay am njëgu bateau yaa waye di dëgg yaa waye di ñu toog naan way première personne qui a loué bateau sur France c'est Malick Naar affaire waxu dof ñun dañuy xaar ñu ne première personne qui a sorti les Sénégalais sur cette souffrance c'est Malick Naar mooy nga dem marché HLM ubbi fa ñett cantine di fa jaay ay bool recruter ay jigéenu Sénégal yi naroon nekk di jànq fobeere nga dugal leen foofu même bu dee 6 personnes di leen fay weer 50 000 nga dem Ndar bi nga juddoo fi nga yaroo fi nga cosaanoo nga ubbi fa sax ay boutiques yu jaay soow ñu ne la 10 boutiques yi Malick Naar ko ubbi di jaay soow jox na ko ay Sénégalais ñu ngi liggéey di ko verser ñu gis la nga jënd même bu dee ñett yàngoo ñu ne sa doom mu ngi dawal benn yàngoo bi mais sa doom bu ñu ko mayul tey lu mu reeree du reer man kooku mën naa la nawloo saa waay nekkal nit reviens sur terre jëlaatal alal bu bari jox ko aadama bu génnee lenn rek lay def katta sa ndey ñappa sa ndey je m'en fous de ça je m'en fous je m'en tape balaa may ñëw si leneen xëy na am na Sénégalais yu bëgg participer ngeen dugg wax dëgg aadama moom ab si ndax la balaa foofu dégg naa ko mu ne xale bu jigéen bi kii déglul léegi nag waa ji am lu mu dugal ci suuf rek mu tourné kaa bi ci di xas binu seetaan ngeen live bi di xas binu di jël waa ji teg waa ji ca live ba waa ji di victimiser wu di jooy Sénégal yépp di dal ci kooku jigéen gi seetaan ngeen ko pourtant moom ci kii la njëkkee woon attaqué ku góor ki la taf naan day engagé wu ci ay jigéen da leen di laal ak université lay laal di jàngale te loolu dafa ñaaw dañ koo war a jële ci réew mi nangam waa ji am nu mu def ak moom rek mu dëpp carte yi dégg ngeen waxu dof yi mooy live bi amoon barki dem si guddi xale bu jigéen bi tudd Binu ñëw jox may information si waa jooju ne day tëddee étudiant yi ba mu ubbee sama live dama ne waa ji la ñépp toog fii di seetaan ñu dem ba ci biir ma xam ne Binu bi day fen ma dal si kaw Binu loolu neexu ko Binu démb am na ku mu woo pour kooku xool Binu lu ma jox pour ma dëpp carte gi ma ne ko loolu du si dal am ñu may woo Amérique naan woy Binu patati patata waa ji am na ay preuve ma ne ko andiwul preuve léegi nag Binu si moom la mujj moom mi nga xamante ni meddi lay lekk Binu ne ko way demal nga wax waa ji trian la ceebal ko dara waa ji nekk Canada bu fekkee lekk naa 1 euro yàlla bu ma gisante ak yonent yàlla Muhammad live bi ñëpp a ko seetaan ba ma joxe verdict dëgg rek te yàlla tax ñi seetaan live bi seetaan nañu
mais comme binu dafa ñëw si moom jox ko weccet ne ko dëppal carte gi mu naan way gis ngeen binu mu toog di yàq binu parce que waajale jox na xaalis saa yi man du ma yow ba léegi tontuwuma la nag parce que man seexlu naa la tontu taala sa live ba 6 heures du matin saagal ni may argumenté doo ko mës a argumenté Amina Poté bu amoon jom Malick Naar am fulla am fayda doo jël vidéo bi taf ko sa compte TikTok mu nekk fa pendant 1 an des millions de vues ñu ëlbati ko tey naan dañuy wax ak yow lii yaa leen enregistré. feebar tax bëggatoo ko wala. non yàlla Amina feebar na ba tane na xoolal Amina dama lay wax leneen te waruma la ko xoolal fu mu tëdd barki salaatul fatiha fu mu tëdd lay saw. fu mu tëdd Malick Naar ay wax ni jëkkëru Amina di waat ci barki salaatul fatiha ne Adamo dama lay wax li ma war a wax Amina fu mu tëdd fa lay saw. kii ñëw enregistré lii lekk sa million ñëw andi ko ci penc mi nga waroon am jom am fulla ak fayda fu mu jaar waroo fa jaar nga ne xaaral ñu dem ci Adamo pour mu yàq Kaliphone man ndijaayu Adamo baayu Adamo ndeyu Adamo ku dul Adamo ku ànd ak Adamo seen waa dëkk ñoom rek dañoo mën a yàq Kaliphone lenn la mën Kaliphone kasal ndeem Kaliphone ñappal ndeem man loolu je m'en fous te man boo bëggee ma andi la sa yaay bi nga xamante ne daf feebar fan yëpp Malick Naar comme ni ma fi andi woon sa yaay tànk ba di wane naan bii tànk kan la amaatal jom na la Amina ruuxaat nga dugaat ci man bu ma la jàppaatee bi yoon di nga def taatu neen vidéo yi ngay woo colonel par guddi di wax moom appel vidéo di def sili bu neen vidéo yi mu ngi fi de vidéo yi mu ngi fi vidéo yi mu ngi fi vidéo yoo xamante ni xoola appel ngay def di def say sili bu neen bëgguma sax TikTok ngay woo sa morom góor 4 heures du matin di def sa bunu neen saa yi mbaa raxoo góor jigéen waay mbaa raxoo góor jigéen waay góor da ngay am respect sa bopp booy woo nit appel vidéo même bu dee sa frère boo bokk ak ndey ak baay da nga war a sol sa kilote sol sa t-shirt maa nga sol sa taggitu slip def sa yaramu neen di woo ay nit ay appel vidéo yow amoo doo nit Malick Naar man bu ma la téegalul munoo am ci réseaux sociaux ak Sénégal ku ko wax ku mën a descendre Kaliphone ci wax parce que man j'amène des preuves jëlal sa xaalis nag yaakaar ni boo fayee nit ñi après way nit ñi dañuy ñëw waxal lu baax sénégalais dañuy ñëw coop sa moonin jay la koo jox moonin day lekk koo jox moonin day lekk koo jox moonin day coop après mu génn nag Kaliphone katal ndeem ñeppal ndeem dëggal ndeem sama ndeem dañuy jox ñoom dañuy liggéey ku mu jox jëlal taalal sa live saaga ma man 2020 ba léegi ñu ngi may saaga saa waay te ba léegi maa ngi nii dëgër wow kom donc du nga fay ay nit pour ñuy saaga Kaliphone loolu moo may descendre man bu ma ñëwee réalité laa lay tegal sa doom petit mu ngi torox Dakar jamono jooju yaa ngi tambaambaalu si ay Assane Ndiaye man bu ma naree am xaalis may tambaambaalu sama doom yi di sonn sarap ndeem yàlla bu ma yàlla may xaalis boobu la famille est sacrée génnal si li nga ne nekkal nit jaay ngulle bi jaru ko fi ñu la ëpp alal ñoo nekk ci biir Sénégal kenn déggu leen dañoo investir ñan ñoo moom yenn école privée yi nekk Sénégal ñan ñoo moom yenn station d'essence yi nekk Sénégal ñan ñoo moom yenn immeuble yi nekk Sénégal ñan ñoo moom yenn quincailleries yi gën a mag ci biir Dakar c'est des Sénégalais c'est des Sénégalais dignes de leur nom jël ay Sénégalais di leen liggéeyloo ñooñu di gis seen bopp di tabax seen kër yow koo ñëw nga ay $300 $500 caga ji lañ koy joxe ji mu jeex sa xaalis barkelul maa ngi jël quelques personnes yu si bëgg a wax maa ngi ñëwaat waaw maa ngi jël quelques personnes yu si bëgg a wax seen xalaat man kuy déstabiliser Kaliphone